moo tax sax kii sama xarit bi ma wàccee ko parce que place amul te xam nga kilifa la macha allah bàyyi live yëpp ñëw ne fii laay def demande am na lu mu bëgg a wax en tant que porteur de voix grand bisimilah. maa ngi nuyu ñëpp maa ngi masawu ñëpp Pape maa ngi lay ziare bu wér maa ngi ziare képp ku nekk ci live bi. Kali man dama la wax ci jamono bi Doro Gueye doon def mbappat bi ma ne la estime bu ma am ci yow te estime boobu ci lu dëggu la ci sa dëggu ci sa professionnalisme Pa Mbaye mi ngi koy wax sànq ci sa professionnalisme ak sa nangoo liggéey dama capturer léegi benn vidéo mu dugal ko suma statut ma ne Sénégal ñëpp tiit lan moo tax ñëpp tiit te Sénégal melul woon noonu Pape mi ngi koy wax di ci insister man depuis presque bi crime bi amee ba tey sa live rek laay seetaan moom laay déglu parce que maa ngi ciy jëlee information may ñaan sénégalais yi nañ delloowaat xel yi may ñaan sénégalais yi nañ raxasaat xol yi may ñaan sénégalais li ñuy wax pays de la teranga bu ñu ko fi génnee li am nag lan moo xew ba atrocité yi di am lan moo xew ba lu ñaawteef yi di am na lu xew li xew nag nañ ko génnee ci suñu biir maa ngi gis yéen a ngi def solidarité yéen a ngi def rôle presse dëgg maanaam presse en ligne tey valeur bi mu am ci àdduna yéen a tax tey maa ngi xool ne que téléphone Wave rakku Aziz Dabala bi sax plafonné na ndax gaa yaa ngi ciy dugal xaalis kon loolu dafa nekk loo xamante ni loolu laa la doon wax parce que dama seetaan sànq Amina Poté mu joxe beneen numéro bu weesu bii mu ne numéro boobu dafa plafonné kon cela veut dire que nit ñaa ngi participer solidarité boobu nag bu ñu ko yemale ci poos yi rek nañ ko def ci xol yi nañ ko def ci xel yi nañu yéenante jàmm nañu bëggante nañu soppante nañu yërëmante man Kali je travaille dans la presse presque 25 ans mu ngi nii maa ngi liggéey ci presse maa ngi ñaan yàlla su ma naree def lu bon yàlla na ma fi yàlla jëlee su ma naree wax lu bon yàlla na ma fi yàlla jëlee su ma naree yéene nit lu ñaaw yàlla na fi yàlla jëlee man ak Moustapha Mbaye mi nga xamante ne nii deretu Pape Mbaye la di sama deret man ñoo bokkoon benn kër bu ñu dal Touba bërki démb am na benn waay bu ma teralaale Moustapha Mbaye ñun li ñu xam mooy teraanga li ñu xam mooy jàppante li ñu xam mooy yërëmante li ñu xam mooy dimbalante li ñu xam mooy képp ku nekk ci naqar nga jàppale ko wolof dafa ne nag bu ndox tuuroo an baax ci des déedéet dañuy rootiwaat. On a perdu notre cher Aziz Dabala, l'international, l'universel, le mondial, l'africain, le sénégalais. Mais nous bës xol yi waxuma ñu tourner la page de mais nañu xool tey man li ma lay proposer mooy Kali nga def benn débat boo xamante ni dañuy wax lan moo waral lii ak lan la ñuy def ba li stop gis naa léegi gouvernement bi génne benn communiqué di ñaawlu doxalin bi parce que su ma juumulee diggante bi Aziz nelawee ak Wally ba tey am na 4 personnes yu génn àdduna te dañ leen a faat ci anam ban ki ñu dóor balu fetal fi nga xamante ni nii moom mooy Grand Yoff ki ndijaayam rey ki ñu loolu yëpp tey nañu xool li ko waral lan moo ko waral ñàkk gi la je donne ma langue au chat ñàkk yéenante jàmm la je donne ma langue au chat ñàkk yërëmante la je donne ma langue au chat iñaanante la je donne ma langue au chat wëral tey fu la neex bu dul làmb ak lu defar doo ma dégg ci benn live doo ma gis fenn dafay mel ni sax dinaa toog du war a mat ay 5 ans 6 ans doo ma dégg lu dul dimanche su ma duggee def suma émission defaat delluwaat mais mënal waat ci àdduna ne sa yaay ak sa papa ñoo la bëgg ak say doom ak sa jabar mun ko waat mais bul toog mukk ci àdduna jël sa lépp tuur ko ñëpp bul nangu nit tànn la yow tànnal say xarit man dama lay jox benn information jamono bee passé sama soxna daf ma ne bërëb sàngam bi ngay dem saa yoo fa demee loo fa wax ñu wëlbati
wax ji suñu wëlbatee wax ji yow la ñuy tuumaal parce que yow la ñu xam ma ne ko bés ni ki tey arrêté naa sama fréquentation foofu su ma liggéeyiwul maa ngi ci sama biir kër mënuloo fexe dama sama yaay yàlla na ko yàlla yërëm dama ko doon wax ne que yaay man su ma amee ñett rek dootuma génn mu ne ma lan ma ne ko su ma amee dépense am essence bu ma def ci sama oto am crédit bu ma wootee rek doy na mu ne ma loolu moom moo ma gën a doylu mu ne ma loolu boo ko amee am nga lépp di yaa ngi dégg boo ko amee am nga lépp mais solidarité bi ngeen def ci waa kër Aziz Dabala man moo ma duggaloo wallahi li ngeen def ci waa kër Aziz Dabala man moo ma duggaloo parce que xoolal actuellement Sénégal amul ku soxlawul weccit amul ku nekkul dans le besoin mais ñoom ñoo gën a nekk tey dans le besoin parce que tey ku jóge Fuuta dina ñëw ku jóge Tamba dina ñëw keneen ak keneen dina ñëw chaque jour dinañu sóor mbana te amul loxo bu jot ginnaaw man mii sama loxo jotul sama ginnaaw képp ku mun jàppaleel na leen jàppale wali laa jil karim def ko te yàlla tax def ko maa ngi lay dégg Kali gis nga boobu ba léegi su ma télé laay taal su ma téléphone laay taal damay toog ba ay 3 heures du matin di la parce que Pambaay wax na dëgg dëj bu méttee nii est-ce que mës na am Sénégal dëj bu méttee nii mës ta am Sénégal atrocité bi musul am Sénégal lu musul am Sénégal nag dina jaaxal Sénégalais yi tey bu doon beneen réew la dañ naan am na fa bu doon Afrique la dañ naan am na fa mais fii musu fi am jàpp nit fekk ko ci biir appartement am jam ko ay paaka musul am on compatit man yàlla xam na ni Pikine laa jàngee métier Oxygène FM laa nekkoon mais je n'ai jamais vu Aziz Dabala musuma ko gis Nabou Leye barke alxuraan musuma leen a gis sama jabar moo ma doon wan après ne ma mooy diw ma ne ko tiens parce que man bañ naa ko ba 9h damay tëdd lii moom moo tax yu mel nii moom moo tax may seetaan di déglu parce que man su ma toogee tey Kali damay tiit damaa toog ma statut ma capturé benn affaire maa ngi la ko wax sànq waa ji dafay sangu ba ci yàgg rek dégg ñu fëgg douche bi rek mu tiit man foofu laa toll tey sama kër non dama croisé bu kenn dugg bu kenn ñëw ñi ñuy bonloo ñi ñuy soxorloo ñi ñuy iñaanloo tey dama demoon jëli sama permis fële foire ba bi ma demee jëli sama permis foire ba foofu laay daanele benn femme ne ma doo ma yóbbaale foo jëm géej waaye doo ma yóbbaale ma ne ko non Almadi laa jëm TFM laa jëm xam lu tax ma wax ko loolu mais yoonu jàmm soriwul waaw mais su ma ko dugaloon sama oto mu ne wuub sàccee wala dafa ma doon violé fan laa jëm ma bokkaale ci coow li fan laa jëm ma génn taal sama oto ndànk génn dem ñëw toog suma biir kër yoonu jàmm soriwul maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant di ziare nag sama doomu ndey suma xarit Pape Mbaye ñu bokk lu bëri ma jàppale ko ak Ousseyn Mbaye ñi nga xamante ni ñoo bokk ndey ak baay Pape di ko teral Pape di ko teral te du ko wax di def solidarité te da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.